أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu baax leen siyaar di leen fàttaleeti rek ne noo ngi àndoon ak yéen ci naafilay koor gi di naafila yu ñuy woowee naafilay Sëriñ Suhaybu ñu tolloon ak ci guddik fukkeel gi ak ñeent nag Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ne képp koo xam ne julli na ca juróom-ñetti rakkan bu ci nekk mu jàng Faatiha teg ca Izaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon kooku mu ne mel na ne ku saraxe junniy diinaar Sëriñ Suhaybu mu ne mel na ne ku saraxe junniy diinaar mel na ne it ku goreel junniy jaam mel na ne it ku lelee junni ñu xiif fekk na daal junni nit ñoo xam dañoo xiif mu jox ñëpp ñu lekk ba suur mu ne te dees na nangu ak julleem dees na nangu it ak kooram te dees na ko musal ci ayu adduna ak ayu àllaxira wépp mu ne te bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te dees na ko ràmbuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob ñi nga xam ne dañoo waroon dem sawara dana ci ràmbu lu ko soob wëlbati leen ñu dem aljana mu yóbbu leen aljana mu ne te deesu leen xisaab ña nga xam ne ñoom la ràmbu noonu deesu leen xisaab kon daal julli gu am solo la ni muy demee nag wax nañ ko ci ginnaaw Faatiha boo ko jàngee ba noppi juróom-ñetti rakkaan lay doon rakkaan bu ne boo jàngee Faatiha Izaa jaa nga cay teg Izaa jaa nasrullahi nga cay teg juróom-ñaari yoon kon julli gaagoogu di julli gu am solo di leen wax rek ngeen di bàyyi xel julli yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu